أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم الحمد لله رب العالمين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk julli di gannaaw banu sante yàlla julli si yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ngi leen nuyu lislaam moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mooy yërmande yàlla ak barke yàlla ak jàmm yàlla yal na ko yàlla tur sunu kaw tur ko seen kaw ci kaw jullit ñëpp dellu si waat nañ ci daara ji ci sunu téere bi di muxtaarul hadis tey ñu ngi tàmbale ci chapitre 24 maanaam xëtu ñaar fukkeel bi ak ñeent sallallahu alayhi wa sallam ci ndénkaanem ya nee na utiitu xamsan lam yuutaahunna ahadun min al anbiyaai qabli nusirtu bi ruubi masirata shahrin ne yàlla jox na ma lu mu musta jox kenn ci yonent yi ma jiitu woon dimbalee nañ ma ci la nit doon doxee lu tolloog weer tiitaange bi mu ci am ñun man sama xeet teggil nañ leen loolu kay léegi tabaarakallah mun nañ koo xam ndax da ngay jóge fii léegi da ngay jóge Wourossogui léegi fanaani Dakar jóge Dakar léegi fanaani Bakel tabaarakallah loolu yomb na lool tabaarakallah loolu moom neex naa xam léegi tabaarakallah beneen bi nee na wa utiitu mafatihal ardi may nañ ma jox nañ ma it caabik suuf nag am na ay ñaan am na ay baat yooyu bu ko doon nit di wax yàlla daf koy ubbil barke suuf yëpp tabaarakallah lum ci béy am ko lum ci jiw am ko lum ci def rek suuf delloo ko beneen bi mais wa ju'ilat lil ardu masjidan ñetteel bi mooy defal nañ ma suuf si yëpp mu nekk jàkk wa tahuran mu laab suuf ñun waa xeet yonent bi sallallahu alayhi wasallam fu la neex fu la julli fekk rek mun ngaa tiim julli mooy tahuran suuf si laab na mun nga see tiim julli mun ngaa julli it am nga njàpp mun ngaa julli ci suuf si donte laloo ci dara waaye ñu njëkk ña du ñu julli dul si biir seen jàkka yooyu ñeenteel bi mooy wa ju'ilat ummati xayra ummatin nee na jox nañ ma defal nañ ma sama xeet man yonent bi ñu gën ci mbooleemi xeet yu leen jiitu woon yëpp tabaarakallah yàlla boole lañu si yàlla nañ ko muurloo beneen bi wa utiitu shafaa man yonent bi jox nañ ma may ramm bu rëy ba man lañ ko jox safaatul kubra man yonent bi man lañ ko jox alhamdulillah wa kaana nabi yubasu ila qawmihi xaasa nee na yonent yu njëkk yi yonent bu nu yónni rek dañ lay yónni si say ñoñ say nit rek lañ lay yónni ci jagoo maanaam ci say nit rek ci nga yem am na xam ne Thiès rek la leen di yónni Dakar amuñu si wàll am na xam Dakar rek Thiès amu si wàll maanaam région département ku ne ak li la yónni rek waaye man nag yonent bi bu istu ila naasi aamatan man na dañ maa yónni ci mbooleem nit ñëpp ñi njëkk ñeeg ñu mujj yëpp lan ma yónni tabaarakallah nit ñeeg jinne yi tabaarakallah alhamdulillah sant nañ ko sante yàlla am nañu bokk ci xayru ummatin uxrijat linnaasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar waaye loolu nag moo ñu si sauvé di tere lu bon tey digle lu baax allahu akbar rawahu Buxaari wa Muslim ñoo solo xadis boobu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na uditu sabiina alfa min ummati yadxuluna jannata bi xayri hisaab nee na may nañ ma jox nañ ma juróom-ñaar fukki junni ci sama xeet man yonente bi danañu dugg biir aljanna bi xayri hisaabin kenn du leen régler kenn du leen laaj kenn du leen contrôler alhamdulilah yal nañu si yàlla boole leen si mboolem jullit nee na ni nga koy xamee ñoom wujuhuhum kal qamri laylatul badri seen kanam yi dañuy leer ba mel ni weer bu am fukki fan ak ñett wala fukki fan ak ñeent wala fukki fan ak juróom clair de lune ni muy leeree noonu la seen xar kanam yi di melaxee yal nañ si yàlla boole tabarakallah ne wa qulubuhum ala qalbi rajulin wahid seen xol yi dafa mel ni boo boole woon xol yu bari dafa mel ne dépp dañoo nekk ci benn xolu benn nit rek waaw maanaam ñoo ñëpp benn nit lañu ndax bëggante ak jàppante ngir yàlla nee na man tamit man yonent bi ci sama mbaax fastazattu rabbi azza wa jalla ma ñaan ndollente ci sama borom ma ne sama borom dolli ma ne fa zaadani maa kulli waahidin 70 alfan xam nga sànq juróom-ñaar fukki junni la woon
ñooy dugg duñ leen régler léegi nag yàlla bi mu ñaanee yàlla mu dollil ko yàlla bi mu koy dolli daf ko wax sax kenn ku ne ma ak kulli waahidatin ànd ak kenn ku ne 70,000 juróom-ñaar fukki junni te foofu mooy dem ajana te fekk tabaarakàlla duñ leen régler duñ leen laaj duñ leen auditer yàlla nañu si yàlla boole leen si ci barke yonent bi alayhi salaatu salaam rawa ahmad an abi bakar sallallahu alayhi wa sallam nee na uudiyat ummati shay'an lam yu'ta ahadun min al umam nee na jox nañu sama xeet may nañ leen lu ñu mayul woon xeet yu njëkk ya muy lan an yaqulu indal musibati inna lillahi wa inna ilayhi raji'un mooy dañuy wax jamono bu ñu amee musiba maanaam musiba moom muy feet deele accidenté lu mu muti doon waaye ci dee nag la gën a fës ñee dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ñun de ci yàlla la ñu jóge woon ndax moo ñu fi indi woon mooy sunu borom moo ñu sàkk waaye bu ñu fi jógee it ci moom la ñu delluwaat allahu akbar nee na ñu man rek sama xeet rek la ñu may loolu baat boobu buñ ko sàggane inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ñun rek lañ ko may ñu ko woon xeet yu njëkk ya allahu akbar rawahu ibnu murdiyata an ibnu abbas sallallahu alayhi wa sallam nee na aatul ajira ajruhu qabla an yajifa araqu nee na jox leen liggéeykat payam lu jiitu ñàkkam di fendi bu la nit liggéeyalee jox ko fayam lu jiitu ñàkkam di fendi waaye waalimu ajruhu na ngeen ko xamal fayam la li nga ko jox fayam la wa huwa fii amali te fekk moom boobu jamono mu ngi ci biir liggéey bi di liggéey pareegut waaye mu liggéey ba pare nga naan ko ba subaak c'est-à-dire nangam déedéet du noonu du yoon lii ndigal la exécuté rek moo ci war a topp ak koy liggéeyloo daal yaa xayti mu daani bala muy pare jox ko xaalisam mu ngoog rawahu Bayhaqi moo solo xadis boobu sallallahu alayhi wa sallam nee na azabu naas hamman ki gën a rëy ci nit ñi yitte ne mu almumin mooy jullit ndax jullit yatahammu bi amri duniyaahu wa amri axirati jullit dina yitte woo mbiru adunaam maanaam ni mu koy defaree ne mooy ni muy amee kër tabax ko takk soxna am ay doom dundal leen jàngaloo leen nangam yar leen maanaam dina yitte woo mbiru adunaam waaye wa amri axirati ak mbiru àllaaxiram ni mu koy defaree ba bu fi jógee bu fi bàyyeekoo dem dugg ci àddina firdaws yàlla na ko yàlla defal tabarakallah moo tax jullit moo gën a rëy yitte waaye ñenn ñi tubaab yi ñoom li ñu yittewoo rek mooy seen aduna na baax waaye àllaaxira moom faalewuñ ko tabarakallah rawahu ibnu maaja an anas ñoo solo hadis boobu beneen bi sallallahu alayhi wa sallam nee na azamu naasu xaqan alal mar'ati zawjiha nee na ki gën a rëy ci nit ñi àq ci kaw soxna jigéen mooy jëkkëram sa jëkkër yow jigéen sa jëkkër àqam moo gën a rëy ci yow ci sa ndey ak sa baay sa gannaaw bu mu la takkee àqam moo gën a rëy ci yow sa ndey ak sa baay waaye wa azamu naas xaqan ki gën a rëy ci nit ñi nag àq alal rajul ci kaw góor ummuhu mooy yaayam góor moom yaayam moo gën a rëy ci moom kon nag nañ ci góorgóor lu baax te dimbale yaay yi rawa xaakim ana aïsata radiallahu anha ñoo solo hadis boobu beneen bi sallallahu alayhi wa sallam nee na azamu nisaa yi barakatan nee na jigéen bi gën a rëy barke ci seen sëy nee na aysaruhunna maunatan mooy ñi nga xam ne ñoo gën a néew li ñuy def ci moom maanaam bu ñuy maunata rek mooy li ñuy def ci moom li ñuy dépensé ci moom ci wàllu canag may bu njëkk ak rajo yeeg wëlis yeeg yëre yeeg xam nga léeg-léeg ñu laaj nit ba tabaarakalla bu ndaw sa ñëw sa day fekk mbir yëpp soof ko ndax liñ koy laaj ni mu baree ba mujj bi daanaka dafay lebu loo xamante ne ndaw si mun na faa nekk weer sa fekk mu muy xalaat borom yooyu mun na faa nekk di xalaat sa ba tabaarakalla ndaw sa bu ñëwee du mën ci moom dara ñu naan dañ ko takk xalaat déedéet problème yi dafa xam ne dafa yenu ay bor ak problème yi dul jeex loolu moo koy jàpp ba tabaarakalla xam nga stress leen ko yaakaar naa ba mujj bi daanaka booba day dem faf nee na nag waaye jigéen ji gën a barkeel bu gën a rëy barke mooy jigéen boo xamante ne li ñuy def ci moom dafa néew lool nañ ko yombal ndax gaa yi mën a takk rawa ahmad ana aïsa ñoo solo xadis boobu sallallahu alayhi wa sallam nee na azamu ayatin fil quran aaya bi gën a rëy ci biir alquran day aaya bi gën a rëy ci alquran mooy ayatul kursi moo gën a rëy ci alquran ndax moom am na juróomi turu yàlla nee na wa adalu ayatin fil quran aaya bi gën a maandu ci aaya alquran yëpp mooy innal maanaam boo xamante ne daal maandu na mooy maanaam mooy boo ko jàngee rek da ngay xam ne yàlla jàngale si maandu mooy inna allah yaamuru bil adli wa ihsaan mooy yàlla dafa digle yàlla ne man dama digle naa maandu ak rafetal
nee na wa axfu ayatin fil qur'aan aaya bi gën a ragal lu ci alquran nag mooy fa man ya'mal misqaala zarratin xayran yarahu wa man ya'mal misqaala zarratin sharran yarahu mooy yàlla ne képp ku def lu toll ni pepp suuf ci lu baax ëllëg boo yow ma xëyam boo ñëwee dinaa la xawoon ba ngay gis ko waaye nag safaan ba it ku def lu bon lu toll ni pepp suuf ëllëg yow ma xëyam boo ñëwee dinaa la xawoon ba ngay gis ko ne aaya bi moo gën a tiitlu ci aaya yëpp nee na wa arja ayatin fil qur'aan aaya bi gën a amu yaakaar njort bu rafet mooy aaya bi yàlla ne yaa ibaadi allazina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah inna allah yaxfiru zunuba jamian nee na bi aaya bi yàlla ne ay yéen sama jaam yi yéen ñii def ay bakkaar ba ëppal ci seen bopp ay bakkaar yu bari ba amatu leen yaakaar ci seen bopp ndax di ngeen texe ak yooyu nee na bu leen naagu mog ci yërmande yàlla nee na man yàlla ne inna allah yaxfiru zunuba jamian man yàlla damay jégale bakkaar yëpp allahu akbar aaya bi moo gën a dal xel moo gën a tabarakallah neex ci aaya yëpp yàlla nañu yàlla defal jàmm rawahu sayrazi an ibnu mas'ud radiyallahu taala anhu allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim